ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo waaye daal li ma lay xamal mooy gis nga Ousmane yàllaa ko baaxal moo tax ñu baax ñëpp ànd ak moom bu dee saagakat yi nag yàlla da ko ciy dimbali ba ñi daan wax ju ñaaw ak dagg saaga yàlla da koo séparé ñëpp ñi nga xam ne ay kilifa lañu woon ba pare doon ay xar yu sàngoo deru bëy wala deru bukki ñooñu ñëpp yàlla da leen a écarté ak Ousmane Sonko moo tax ñi nga xam ne ay sëriñ leen doo dégg mukk ñuy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw ñi nga xam ne ay këriñ leen nag ñoo fiy nekk di ko wax lu ñaaw bu dee saagakat yi gis nga leen rocce ko nañ ba jeex tàkk daanaka bu dee tamit sëriñ si nga xam ne ay këriñ leen gis nga leen ñoom itam daanaka rocce ko nañ ci mbiru Ousmane Sonko bu dee politiciens yi nga xam ne ay warkat lañ ñoom itam gis nga leen daanaka rocce ko nañ bàyyi Ousmane Sonko mun a cundum léegi nag Ousmane li ko yàlla bëgg a dimbalee mooy bu yoroon réew mi kenn du ko santaas xam nga ko fi falu rek am kilifa gu génn daan ne maa ko fal Ousmane bu falu woon tey amul benn sëriñ bu sañ a taxaw ne maa ko fal parce que dañu xam ne yàllaa ko fal ak askanu Sénégal parce que yow bi mbir mi amee da ngaa toog jàpp sa mor sa njàmb bi ñu teg Ousmane Sonko fitna ak injustice da nga ne woon sama yónneeku ci ndaxte maam moo tax képp koo xam ne ñu ngi def aw ñaawteef nga naan sama yónnewu ci bis dana ñëw sa yoon ne ci xam nga fan yi da ngay dégg ñu naan ay waaw Khalifa Sall dañ koo lii wala ku mel ne ndaw soosu sant ndaw soosu waaye borom ganaar yi ndaw Anta Babacar Ngom waaw Anta Babacar Ngom ñu naan dañ koo gaasee affaire yooyu moo ne bi ñuy gaasee Ousmane Sonko ci seen kanam la waaye lu ngeen waxoon sama yónnewu ci mosu leen cee wax wala ngeen bind texte danoo sa ko ñaawlu ko da ngeen ne sama yónnewu ci tey ñu ngi lay gaase xanaa kon sa yoon a ngi ci Khalifa Ababacar Sall bi ñu boole de Ousmane Sonko di ko baare booba def mi ngi fi woon waaye yoon niwu ci woon tey du mu ngi nii ñu ngi koy baare yoon mi ngi ci kon Pape Djibril Fall bi ñuy fitnaal Ousmane Sonko dana yoonu néegu ci tey bi mu bëggee parrainage yoonam a ngi ci Aly Ngouille Ndiaye balaa xam ne yoonam mi ngi ci mbirum Ousmane Sonko mu dem ba déposé parrainage saa yu déposé ñu jàllale daal ne Aly Ngouille Ndiaye jàll na bu boobaa yéen sénégalais xam leen ne complot buñ teg ñoom Macky Sall la mais est-ce que itam Aly Ngouille Ndiaye tamit fa mu nekk foofu am na fa doole itam dëkkam fi mu nekk am na fa doole mën na fa am li nga xam ne moom moo di parrainage itam mu am na base politique. xam nga Sénégal dadul benn dëkk. Sénégal dadul benn dëkk. maanaam Sénégal am réew la. donte nag nekkagul ci ay institutions yu dëgër. ba tax ñuy wax naan du ab réew waaye bu ñu nee réew rek. du réew rek loolu lañ ci jublu maanaam tëjoo ci ay institutions yu dëgër. parce que am réew. ay institutions moo koy téye. léegi Aly Ngouille Ndiaye. su fekkente ne moom bi ñuy defar parrainage ci kanamam la. booba mi ngi ci état bi. da ko rafetlu woon. ànd ak ñoom ci seen caay-caay googee bañ koy def. waaye saa yu jàllee parrainage daal bañ bàyyi ko mu jàll xam leen ne complot la yéen sénégalais yi da ngeen a xam ne complot la maanaam ñoom dañoo bëgg a tas ci seen biir di wane ne jubawuñu waaye réeróowuñu dañoo wane ne jubawuñu parce que dañ naan ñoom kat xalaat bi na am mooy danañ baare Ousmane Sonko ñoom xalaat boobu la ñam su ko defee buñ baaree Ousmane Sonko léegi comme Aly Ngouille Ndiaye mer na te mës a wax Ousmane Sonko lu ñaaw kon léegi na ko patriote yi watee loolu ñu ci jublu waaye ñoom ñëpp mburu foofu ko fëriñ la maanaam kenn réeréwu ci sa morom Macky Sall réeréwu ak Aly Ngouille réeréwu ak Mame Boye Diao réeréw ak luñ mën a xuloo réeréwu kon problème bu am dañu xam ne ci seen biir la su ko defee daal Aly Ngouille Ndiaye li ma leen di wax ak ñooñu bokkoon ci Macky Sall daal ku ci jàll parrainage ba ci Anta Babacar Ngom moom ku ci jàll parrainage Anta Babacar Ngom nee na am 300 000 moom matal na de islamique moom waaw Anta Babacar moom li ma ko bëgg a xamal bu fekkente ne Macky Sall financé wu ko xaalisu boppam la ciy def sooy ba mu teel a bàyyi parce que Sénégal nag tollaguñ fu ñuy fale am njiitum réew moo xam ne jigéen la du mën a jigéen baaxul de ah kay jigéen baax na loolu waaye Sénégal maanaam seen idée yi nekk ci ñoom tollaguñ fu ñuy fale jigéen ngir mu jiite Sénégal kon Anta Babacar bu fekkente ne Macky Sall joxu la xaalis financé la su fekkee joxu la ko kon booy ba nga teel a bàyyi xam ne pertement rek ngay def bis boo joxee sa caution dem naan da ngay campagne da ngay perte lu leer laa la wax bu dee financé wuñ la ba nga teel a dañ moom ngay joxe ne jàpp sa jàpp mbor sa jàpp man moom ngay instant bi joxe na lépp léegi xam nga fa laa bëgg ñu jeexalee ko mooy ci Youssou Ndour gisoon nañu ko mu déclaré li nga xam ne nag moom moo di candidature ginnaaw bi mu jógee ci li nga xam ne moom moo di nguuru Sénégal fan yii ñu gis ko mu def benn interview ci TFM daal di wax ne candidature boobu da koy aj nee na élection présidentielle yu 2024 yi du ci bokk naka nga gisee recul bi nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour def na ko. waaw xam nga Youssou nag li ko daal moo métti. Youssou daa xamul ne mbalax. sa stade di fees. boo ko teg laa ji njiitu réew de. Youssou Ndour na xam ne. bu wootee mbalax caaxaankat yi ñoo fay daje. te itam ña am dignité ñëpp nga ci seen i biir kër toog. léegi nag mbalax ak réew du benn. su fekkente ne daa jàpp ne nag
moom bu ñëwee tey Youssou Ndour daa xamagul mbir mi fan lay féete waaye bu ko wóoroon ne Ousmane Sonko day bokk mu leer ko nañ su booba Ousmane Sonko lay jàppale parce que Ousmane kii Youssou Ndour bëggut a ànd kuy jël defet mais est-ce que itam jàpp nga ne moom bu ñëwoon di ànd ak Ousmane Sonko itam dana ko nangu mu ànd ak moom itam. waaw su nangoo bàyyi lam ne woon te fekk ci Ousmane Sonko ci lim ne jërul mu koy dàq na ko recevoir ci loo xam ne moom ñu ngi koy tudd ne feuille impôt nangam ñu ngi ko ciy tudd ba pare Ousmane Sonko nar a ñëw dugalaat ko ci biiram est-ce que itam boobaa duñ ne Ousmane Sonko ak politiciens yëpp a yam itam. waaw xam nga Ousmane gis nga man mii ngay gis nii may wax ci Ousmane lu baax da ngaa yaakaar ne Ousmane bu jëloon réew mi di def ni Macky Sall di def wala muy jël ay fokkat di leen favoriser ci kaw nit ñi da ngaa yaakaar ne day tax ma ànd ak moom du ma ànd ak moom man dëgg laa àndal Ousmane moom laa àndal ci leaderu politique yi ndax moom la ma ci projet bi gën a doy waaye bu ñëwoon def leneen ma taxaw contre ko kon man dëgg rek laa àndal gis nga Youssou Ndour wallaahi xamagut fan la mbir yi féete moo tax nanguwut a wane ak boppam waaye bu ko wóoree na Amadou Ba day gagné mu dem na Amadou Ba day jàppale parce que Youssou Ndour daa bëgg a xaar ba dernier moment ma xool ki nga xam ne moo gën a am popularité wala boog ñu dem deuxième tour bu boobaa nag lay doog a wane mën naa sax daal ne ku indi bulletin wu nangam danaa tëgg soirée boo xam ne mooy doon sa ticket comme ni mu ko defoon sa jamono Abdoulaye Wade waaye Youssou Ndour ci boppam la ne Ousmane nag bu ñëwoon jël réew mi ba pare ñëpp di fay lempo bu boobaa Youssou Ndour dana ci gis boppam parce que nit ji li ñu xamul mooy Ousmane jël réew mi kenn ku ne yëg ca boppam bu dee yow miy jaay nit ñi danañ am lu ñu mën a jëndee su boobaa sam jaay day gën a dox di su fekkente ne Youssou Ndour dafa ñëw Ousmane na ko deel fay lempo mooy fay lempo naaru libanais yi nekk ci biir réew mi di fay lempo tubaab yi di fay lempo ñun Sénégal yëpp ñuy fay lempo su boobaa aide de la presse bi ñu indi di leen ko dimbalee ñoom su boobaa day gën a yokk bu ñu leen daa jox 50 millions mën nañ leen a jox 100 millions parce que bu boobaa mbir mi ñu koy jox moom da caa participer ànd ak naaru libanais yi nga xam ne duñ fay lempo ak tubaab yi duñ fay lempo joojee ñuy fay dana tax dimbali ñu daan dimbalee day gën a dóor kon kay Youssou bu amee xel daa war a jàppale Ousmane bu dee ko am xel la waaye nag foo fekk nit ku soxor day bëgg a am menn moom rek waaye bu keneen am xam nga wolof day wax ne soo ma dee may jën bis bu set war ma ni ñuy nappee jën ma di ko wutali sama bopp moo ma gënal waaye xam ne nit ki nga jox ndimbal foo toll kay wan ko nit ñi liggéey wala nga financé ko mu am départ bu mu mën a liggéey noppal la ci ay financement loolu moo gën waaye Youssou daal ginnaaw xamagul bul bi fan la féete du mën a wax boppam li mu mën a wax daal mooy dindi naa sama candidature parce que xam na ne amul popularité te xam na ne Sénégalais yi mere nañ ko ñaawtee fii fi am Macky Sall di ko def fu Youssou nekkoon lan moo teewoon mu ne Macky Sall kat wat li ngay def dafa ëpp nga teewoon mu dénoncé ko waaye dénoncé ko dana woon kenn ànd nguur gi ci ñaawtee fi yooyu kon su demee ba xam ne nguur gaa ngi waaj a daal mu xam ne fi mu ne perte na nguur gi léegi nag li mu mën a wax candidat laay doon dana woon fekkee ma ci boole wax na dëgg fekke moo ko ci boole mooy intérêt lay sàmm sama intérêt ji kat ginnaaw fekkee naa ko moo may boole ci mbir mi ku bëgg ma jàppale la da nga may nangoo jàppale waaye ñu ci bari bi ñuy candidat fi mu ne nag bu ñu demoon ba tey Bassirou Diomaye Faye mooy génn léegi tey nga gis négociation yi tàmbali kenn ku ne dem naa da koy seeti ci sa kaso ba di jéem a négocier ak moom waaye gis nga Pastef moom daa nekkul parti boo xam ne dañuy ñëw def ko ak saarum gato di ko séddoo déedéet bu doon looloo koy ñun ñu toog ci suñu daara parce que séntuwuñ ci dara lañ ci séntu dañoo bëgg Ousmane bu yoree réew mi na teg réew mi ci dëgg ñun loolu lañ bëgg fexe ba justice bi moom seen bopp fexe ba tamit bala ñoo jàppati kenn ñu am ay profil leer nañ ñi doog laa jàpp te bala ñu laa tëj ñu tëj la tëj bu jaadu te bala ñu laa tëj itam nañ xam ne lii ñu lay toppee yaa ko def te juge bi koy àtte itam ne ko wóor ne lii kat bu ñu ko toppee ba ci cappaandaw te nit ki defu ko juge boobee na ay daan yu tegu ci kaw donte dañ koy tëj ñaari weeri kaso wala ñu di ko tëj atum lëm ci garaawaali gi mu def nañ ko tëj lu dëppook penam mu tëdd bu génnee ci kaso bi continué waatu liggéeyam loolu rek mooy tax justice bi mën a jaar yoon kon daal